bismillah Touba yëngu na de waaw grand place de décidé bi nga xam ne doon nañ ko décédé kon kii di Serigne Touba waaw moo merloo waa Touba te mooy yéene kaay ne waa Jeune Afrique day tooñ nañ de attaqué nañ de waaye nag bu nuppi kon daal di jéggalu termine yéene kaay ne décidé boobee nga xam ne maanaam kon ñu ngi ko doon porté li kii di Cheikh Amadou Bamba waaw ma ne la waa Touba kon ca kaw taabal ji lañ fëgg laa lay wax ni le ba nuppi nag daal di kon menacé lii di waa Jeune Afrique kay jéggalu nañu réew mi quotidien ne Touba danoo mer lool Jeune Afrique nag mujj nañoo jéggalu kon ma ne la ab journal la Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké waaw ci ndigalu Serigne Sidi Makhtar Mbacké xalifa général kullu murid wallaay sa d'accord ñu kon benn yoon ca mbir moomee enquête yéene kaay ne porte-parole murid yi day Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké waaw ma ne la téléphone kon la woo kii di président Macky Sall kon ma nga ca Addis Abeba ca Éthiopie laa la wax Serigne Modou Kara Mbacké bala est ci tribune yéene kaay nee na jëf ji nga xam ne kon moom la waa Jeune Afrique def day lu garaaw la waaw d'accord ci tay te d'accord ci ëllëg laa la wax njiital Hizbul Haq Bamba partout Bamba merci Serigne Modou Kara waaw nee na li ñuy sàkku ci président Macky Sall day mooy na mu sonnee woon nag maanaam kon ci menace terroriste yi lé waaw noonee la ñu bëggee nag maanaam kon mu sonnee ko ci lii nga xam ne kon la journal bi la kon def ndaxte moom Macky Sall day moom lañ dénk nag kaaraangeew biir réew mi lée biir réew mi day politique baa ngay jax-jaxee Cheikh Tidiane Sy bu parti démocratique sénégalais ci tribune yéene kaay ne man day musuma wax te musuma xalaat naan ay mbirum remplacer Oumar Sarr ak lu ni mel laa la wax déedéet lu jëm nag ci wàllu maître Ousmane Ngom waaw miti ne ma lool ma ne la bu dee dafa am kenn rek ko waroon a des ci wetu Abdoulaye Wade maître Ousmane Ngom laa lay wax ni la war a ne waaw du ma ci wax nag lu bari jàppal ni daal miti na ma lool ba ma déggee ne kon maître Ousmane Ngom dem na te maître Ousmane Ngom nag bu liiree sama wax ci dana xam lépp dana xam fi may waxee daal yéene kaa gi ne waa mais monsieur le ministre lan na nga xalaat kon ci Idrissa Seck Cheikh Tidiane Sy ne Idrissa Seck day gis nga bi mu amee problème yo kon ak kii di Abdoulaye Wade waaw maa nekkoon ministre de la justice taxaw ca tamit na ma ca waroon a taxawee maanaam kon lépp jaar ca yoon te Idrissa Seck nag dafa yor kon estilam maanaam façon waaw man tamit ma yor sama façon la ma xamal Idrissa Seck daal ku yàlla may la am na talent am na savoir faire barke Rasoulaay ma ne Idrissa Seck laa lay wax ni am na lu ko yàlla may Cheikh Tidiane Sy bu parti démocratique sénégalais nekkoon fi ministre de la justice mooy wax de ci tribune yéene kaay Cheikh Tidiane Sy ne dama ne ñi fi nekk nii ñëpp Idrissa Seck leen mën moo leen gën a xarañ laa la wax il est plus compétent que ceux qui sont là je le dis et l'assume maa ko wax man Cheikh Tidiane Sy la Abdoulaye Wade day waaw ca Paris la France ke mu nekkoon ca Versailles waaw ma ngay politique de maa la ko wax ma ne la coppite yi nga xam ne kon président Macky Sall na mën a koo indi ci constitution bi Abdoulaye Wade de leen la xamle nee na comme que Macky Sall laajul xalaatu parti démocratique sénégalais consulté wu leen kon officiellement waa kon kay réforme am yooyee bu ci waa PDS wax dara ba dara booloo jeex laa la wax waaw waxte kay erreur bu rëy la sax erreur nag bu xasee ba am rek am na kon erreur la Abdoulaye Wade ne moom kay comme que laajuñ ci dara waaw ma ne la bu ca kenn wax laa lay wax nii bu ca kenn wax dara bu ci kenn wax ci turu PDS waaw regard yéene kaay ne coppitey Macky Sall yooyee gondiwul ñii di waa avenir Sénégal bi ñu bëgg waaw parce que ñi ànd ak maître Mame Adama Gueye de seen kuréel googee jàpp nañ ne daal mbir mi kat am na yu ci des de sur quotidien PDS waaw Modou Diagne Fada de xam le na ni léegi nag bàyyi na dem na Modou Diagne Fada ne danaa créé kon sama parti politique laa wax te li leer ba leer mooy liste yi élection député 2017 waaw man Modou Diagne Fada tête de liste lay nekk Idrissa Seck day tête de liste lay nekk ci élection présidentielle ya évidence yéene kay ne tournée mba ca banlieue ba day Idrissa Seck ay feem gu bees la jël léegi de maa la wax li ma ne la Idrissa Seck kon dem na ca Tivaouane Diacksao gee dem ca marché Diamaguène quartier Diacksao Waalo Diacksao 1 Lansar Diacksao 2 Idrissa Seck yamu ca ndaxte Ndamal Kajoor waaw dem na ca marché Seng gee dem ca Daaru Xudoos Gueule Tapée Nimzaat ay numaan 2 ma ne la population ba daal askan wa dañ koo toppoon rek naan ko Idi ñin sonn nañu torop laa la wax génnee ñu ci Idi sonn nañ génnee ñu ci parce que nag yow Idrissa Seck ñi ndax nañ la ba pare tànn nañ la ba pare laa la wax tànn nañ la nawloo nañ la soxla nañ kon xam-xam bi nga xam ne kon moom la yàlla jox ñaw grand place de la ko topp ca doomu aadama de ca banlieue bé ëpp na ma ne la Idrissa Seck bu bees tax Idi niw loko maa la wax li ma ne la xoolal ma mbaxanaay orange yi nga xam ne kon moom la Idrissa Seck génnee ñi ngi toj dëkk bi ca jamono jooje ñay yëngu ca wàllu maire yi ci dëkk bi day ña ngay gereew collectivité locale yi le quotidien ne kaa ne seen ministre day Abdoulaye Diouf Sarr waaw ma ne la génnee na yat wax marti Italie yenn ci maire ñi ngi leen di tuumal de parce que dañuy jàppale kon liggéeykat yoo yee nga xam ne ñu ngi gereew nekkoon ci biir maire yi collectivité locale yi Abdoulaye Diouf Sarr boo sàgganee dana leen indil kon ay délégation spéciale maanaam dàq monsieur le maire yi maa la ko wax parce que daf leen di tuumal kat ne jàppale bi nga xam ne kon ñu ngi koy jàppale collectivité locale yooyu seen grève yi politique doo nga làqatu ci ginnaaw laa la wax Abdoulaye Diouf Sarr ci yéeni kaay ma jëmal jàngi ne xam nga ab maire bu
tëjee maireem nguur gi tamit am na sañ-sañ rocci lam ko dénk yaa jum wala maa jum Abdoulaye Diouf Sarr ne looloy dëgg conseil municipal yu APR yi day ñoom it song nañu kon intersyndical ga collectivité locale yi parce que conseil municipal yu APR yooyu waaw nee nañ grève bu ñetti fan yii dara lalu ko lutul wàllum politique kese libération yi ne kaa ne njiital jihadiste sénégalais ñay xeex ngir état islamique ba waaw Abou Hatem la tudd de Abou Hatem waaye turam dëggantaan Moustapha Diop la l'observateur ne dikk naa ngin ci li xew ci port bi lu doy waar mool diis waaw bato bi nga xam ne kon moo fa explosé ba lu ci tolloog juróom ñaar ci ay doomu aadama ñàkk fa seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma ne la juróom benn yëpp ay sénégalais lañ kenn kaay gane waaw dem naa ca lamb ja tribune sox ne Eumeu Sène ak Modou Lo day am nañu chance ku ci nekk am nga combat waaw waaye Yékini ak Balla Gaye ñoo ca génnagul tribune soor yamu ca nee na Ama Baldé comme que Modou Lo nee na du bëre Ama Baldé kay léegi Papa Sow la dese wala Lac de Guiers numéro 2 alaaji maa fi toogoon di laaj Ama Baldé naan maa ngi moom neexoon nañ te dëggantaan nag neexoon nañ waaye keroog dimanche bi mu simee ko samay mbokk dañ maa woo yedd ma moo tax mën na la alaaji tëjal